أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتعالي ذي الجلال والإكرام والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu nuyu bokki taalibe murid yëpp fu ñu mën a nekk di nuyu bokki jullit yëpp fu ñu mën a nekk di yëkkati kàddu yu ñu barkeeloo ci sunu sang ba Cheikh Saliou Mbacke Najla Khadimul Moustapha ci ndigalul sunu kilifa Cheikh Amsatou Mbacke murid Saalix doomi Cheikh Abdoul Ahad ñu bëgg a jàngat tuuti ay kàddu yu néew ci doylu gu Serigne Saliou Mbacke doylu woon ñu natt ko ci fii jamono toll bi jamono mettee gënoon naa metti ci ñii ñu jamono toll waaye Serigne Saliou ku doylu woon la ku wakkirlu woon ci yàlla la ci léppam lu mbooloo mi bari bari Serigne Saliou musul sàkku ci nguur benn edd musul sàkku ci nguur benn ndimbal te mu yoroon ca njëlbeen ay téeméeri ba ci mujj ak mu yor ay junni féetewoo yàlla ak jëmmi Serigne Touba ji rek loolooy nag fii jamono toll war nañ ko jàngat bu baax a baax ci moom maa ngi fàttaliku ci jamono yu yàgg bu dul 80 wala 82 du ko sori muy waxtaan ak ñun ca got di ñu wax ne lu leen àdduna mën a woon ciy coona jëlal ngëm yàlla teg ci sa kanam diir bu gàtt nga weesu ko sa law tolloon naa ci jamono di jamono metti woon na lool waaye du ko muñ ànd ak ngëm yàlla ba yàlla weesul lool ne ca lam war a nekk ba lépp nekk ci loxoom te ku musta wax jaar-jaar yi mu jaar ci jafe-jafe musoo ko xam mukk nun ñi nekkoon ak moom nag xam nañ li mu daan daj ak lam toggoo woon kon loolu lu ñu war a mat a jàngat ci moom la waaye xëy am ñaar fukki at ak juróom bëgg lépp ne ci sa kanam loolu doxinu ñaaw rek lay indi kon war nañ koo roy bu baax ci loolu roy ko ci doxinam ci bëgg Serigne Touba ak nangoo sonnal Serigne Touba ndax damay wax ne ku sañoon a bank say loxo ci liggéeyal Serigne bi Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ak seeni rak bank seeni loxo ndax lu mën a xew kat seen baay moom yëfi te ñoo gën a takku ci liggéeyal Serigne Touba keroog bi ko Abdou Diouf joxee xel koom dimanche ci guddi la fanaan si njàppandal gone yi war ko muy séddale pom ni ñu Abdou Diouf de jox na ma suuf su yaatu fu ñuy wax xel koom dama bëgg nag ñu dem mottali fa liggéey ba bëggi taalibe bi yëpp ñëw sonn fa mën a jariñu ci Serigne Touba ndax nit it balaa ngaa sonn ci moom balaa ngaa jariñu ci moom da nga koo sonnal ndax Serigne Touba kat li mu yor toogutoon yonent bi teg ko ci loxoom kon nag nga xam ne kon ku ne war ngaa liggéeyal Serigne Touba ku bëgg a jariñu ci moom ndax Serigne Touba kat bi mu ñibbisee li mu wax lu leer la nabbahtukum mahan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada maa ngi leen yéen taalibe yépp ci coono yi ma daj laata ngërëmul yàlla liy tegu ci sama loxo kon nag ñu xam ne ku bëgg lu baax faw nga wuti ko rawatina nag bi ñu amee tawféex yi am ku mel ne Serigne Touba nga xam te ni yàlla jox na ko lépp Serigne Touba lu ko yàlla may da ko bind nee na taytanil jamia doona salabi wali taqudu zula waxta talabi ginnaaw yàlla jox na ko lépp nag lay tawféex mooy dugg ci ndimbal loolee mooy góorgóorlu ci liggéeyal Serigne Touba ñu roy ko ci moom moomu bokkoon na ci taxawaayam ci liggéeyal Serigne Touba moom Serigne Saliou ñun ñi daan jàngale dañu daan wax ne de gone yi dama bëgg ñuy mokkal alxuraan te bu kenn jooy te bu kenn daw génn daara ji ne Serigne Touba ñaan na ko ci xasida yi te lu mu ñaan lu xalimaam gu juutu rek sunu borom nangu na ko daal di tari bayit wa ci Mawaahibu Naafi ne aslahata xaali bilartaali bihdihi yaali bila bukaay laataa ñuy toxoo njàppandal di dem xel koom gone yu bari wattu xuraan te ab yar tegewu ci danaa ci joxe misaal kenn ci sama gone yi koo xam ne ku ñuy wax Abdou Fatah Ndooy mu ngi fii siñ wetu siñ Ahmed Gueye yor fa daara maa ko jàngal xuraan ba mu mokkal beqi bindi kaamil jàng xam-xam bi may yeewu ko defe naa buntu miraas ci risaala benn leçon moo ci desoon te sama loxo mosu koo laal waaye loolu lépp nag sëñ Saliou maa ngi fàttaliku bis mu woote fi fajar teel ma defe ne dara la ndax teel gi mu teel mu ne ma damay sant rek ma ne ko ci lan mu ne taxawaay ba nga taxawoon ci man bi ma yoree gone laay doog a xam la nga ma mëñaloon ma ne ko loolee di lépp suñ Saliou rek kon taxawaay boobu la amoon ci njaboot gi
yegg na it li muy doon xalifa général du murit lim lay liggéeyloo da cay topp di ko saytu ñun ñi nekkoon di jàngale wuyete gone yi takkusaan ndax ca lañ jaaroon ñun ba weesu ko bay jàngale booy nuyoo rek jàmmante da ngay jóg bàyyee ko gone muy laaj ku lay jàngal nga ne ko diw dana yeewu njëlam du yeewu njël mu xam dana la dóoram du la dóor mu xam moo lay téyelal boppam am da lay boole kenn mu xam bu laajee yooyu yëpp ba noppi nag laaj la fa nga toll mu tari loola ci bind ba tari loola ci wet ga tari loola ci nafa xool fa ca mokkul nag mu xam da ngay jékki-jékki rek yow sëriñ daara bi sëñ bi woo la ne la diw di yaa koy jàngal waaye barab sàngam mokkut te loolu de bi muy saytu loolu boobu mooy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf nga xam ne li ne ci loxoom bari na waaye taxul mu bàyyi la mu nekkoon mukk di toppatoo gone yi toppatoo seenum njàng seenum yar foofii la Sëriñ Saaliw doon dox ci bëgg Sëriñ Tuubaa nag ba yemalewu kook dara lu mu am jox ko Sëriñ Tuubaa loola moom diirub sama nekk ak moom ma am juróom-benn at ne ci loxoom mboolem lu ñu masam bay segee bu jógee njaareem directement ci Cheikh Abdou Lahad la jëm dugub jët buñ ko bojjee noonu lay demee lépp jëm ci Cheikh Abdou Lahad kon jëmu jooju noonu la meloon ci jëmmi ci Serigne Touba yitte joojee la ci amoon ba ci keroog àllarba bi mu mujjee wax ak moom 1h ci guddi alxames sa fi dox ajjuma ci fajar te keroog ma ngay soññee ci liggéeyal Serigne Touba kon dundam gépp da koo jeexal ci Serigne Touba ñu ñaan yàlla saa borom dolli ko njéggal ak yërmaane ngërëm fa mu nekk wane la kook Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu dëkk ak moom ca Firdawsi loolu dal la ñuy ñaan di gàttal foofu beneen yoon ñu dikk duggaat ci beneen tomb incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.